concert début bay affaire dessa na tiax quoi ba boy rabatou ba yaama gëna xam gaay légui mo lolu rabatou légui ñu fi nek rek di tassu gëna non mo gaay dañu foyé suñu bop la amu ben message ba may important boy dégg ci bop nekatul yeufu bastion quoi affaire yoy di tassu dafa xawa daw yaram quoi rabu deugër bi nga daan dégg demb ak barki demb amatuñ ko fa dal ba la fi gis gaay gaay yaama gëna xam ne lañu japp buñ bayyi bala ba xadi wulti ku yalla ngeemu do tay ndax yoy mi mënu gatt nenañ bu baax bi du fay moy lamp bi ñuy nital teguñu ex ci kaw mbop rew mu gaaw fay li carrière xéru raayla bit bi rom ñaari car xari ko jax bu teggi wu ndax def na ñaari bar newuñ ci luma hip hop soxla wuñ xam sa prix ñun mënoñu jaay mu rap même bu témer gato tegil ma gan ak tiate ini ma napolis fi balé ñu xoko seen tu ñom li ñuy napolis na bit bi daw ni jakarta ma ibu bambara fi carrière équipe comme étoile tu dé ko jant bi libéré rew mi jamu am def aji jank bi dé ba du sport ba ngonga yama rek ci tak maki ñun mënoñu ray sa dilo toj comme cheikhou serifou king dk gëna yombu ké king di forcer ñenta trap nañ def ci yobbo mënu sé di forcer ñun fuñu ngembo bo fa tewé bu niwe aské jël xam nga sa couche kën dula lañ ndax point tv bi baxna ñaari bañ na ku bañ na saw sa bop couche jël yalla moy maye ku bañ ñu rawlé ni nga couche jël ñu ñogi koré tok téne di xari ga di jëm gor fi ku fi roubé gi soga ñu ñodi bul gi suñ daga encaissé len balé nak sénu fu te duñ daga sanjafu indi sañ sañ woné technique ni jogé de sin sin indi double gis nga isin tola ngay xof assuré sa signature boy do ci amul pet nga dañu roubé mu rap combat bi dañuy japp teul ku xarma cieñ do dem concept le bu ñubi plaque so bi neko day am bo xamul suma neem su la nexé woyé ma nit ku ñuul dem bu le neexul ñu jël game bi def ko iritas sopi rap bi film je sen trap def ko tricas man kuma okku ma xuri le ba sa nday yeko ko na duma foyé awra la fepp laj ko dalé ga si tutal fake ku koy yek ta duma ko test rap dem ba té may dund ak mom duma ko guess plaque never da bu dé job mat la rap bi soxla ñu dañ ko tabbi yu xey ñatt di tatoné classe ti ngatal mais fa nu guddu nga may ñaanal plaque bu té dana bari ñu sen mère mouru fi ku mère nguru geju rim la dugum neex nuru mu dé do bi la bu tok bu ñu du ku ngay gis ak ay plaque mère na tew ci rabu dak ngay gis bu baax bi la def rut na tew fi di tangalat non ko su ma kan di ko fi ko la bu ko xati man bay wala bu baax bi la def ngay dégg dék ngay def yow nek ngay def bu rap bi doon ciop lek la def mor ko ni wéru ko duma wori ci rap bi lay dé hip hop bi nay dé waxo ci kaw rap bi du nday gay na té ni ciop bu mba ci bi sa rap bi ci bla mba ciop rek len ci sappé yi ar sé ngour ri tab bi ci ayu té len gën def lu ko di bégé tok len be man ko digal la ciuk ñu démé santé ñu repotel ko represent del bu ñu ci rap non duma complexé comme soro gi ciati ndjolor ay ku blessé mur asamané gëna yom xaj ma sama public ko yalla yi may bégé sa bi taw lañu yéwo non fu ma ñoddi star hip hop bi bu doon tolle ñu ci rhyme ci ay hectare bu doon kaju may sular bu doon soj may fular da pesen del bu ñuul da may deg boy frar che aka a black man a nigga che Ridial M6 represent benen plus kanda forever king baba kk ñongi laaj ma ke lu tatu king di sap ci mim rew hay bay ko ci kebb tewal der bu ñuul black le gaay xaar bu noy mu indi xéru raay black le tu mané la black di sankara black le hip hop black le hip hop black le bay ko ci kebb tewal der bu ñuul black le gaay xaar mu noy mu indi xéru raay black le tu mané la black ni sankara black le hip hop black le I'm a hip hop black le